Hélas Malick Thiandoum, hélas Malick, quelle festivesse. L'histoire retiendra. Ay, Waaw waaw. Balla Gaye. ay, ay, Boy Niang. ay, Boy Niang. jërëjëf. Jërëjëf. Jaajëf Boy Niang. Lion de Guédiawaye ak ki nga xam ne moo di Boy Niang numéro 2 le Thiapathioli de Pikine muy bés bu nga xam ne nag Père Gaston def ci def lu rëy parce que dafa jël bés bi di ci rendre hommage Thione Ballago Seck. Thione Seck, l'icône de la musique. Thione Seck, le parolier. Thione mi nga xam ne tey li mu fi bàyyi mooy naqar waaye bàyyiwu fi gàcce. Thione Seck, le père de Momy Seck. Thione Seck, le père de Wally Ballago Seck. Où sont les Faramareen? Hommage à Thione Ballago Seck. waaye ki nga xam ne tey moo fi nekk mooy Kéba Seck. Kéba war a ñëw am lu mu def ci bés bi loolu lancement lay doon. Merci Gaston. Les morts ne sont pas morts, les morts sont avec nous. Thione Ballago Seck est inscrit au panthéon des immortels de par son œuvre colossale qui restera à jamais et à jamais gravée dans les annales de la musique sénégalaise et de la musique mondiale. Thione est né au mois de mars. Thione est parti au mois de mars, mais Thione restera à jamais dans nos cœurs. Papa Thione dem na. Wally mi ngi fi, il assure le flambeau. Balla Gaye ak Boy Niang numéro 2 yéen a ngi bëre drapeau ku mag, di bëre drapeau ku yaru, di bëre drapeau jàmbaar, di bëre drapeau ku nga xam ne li mu liggéey ci Sénégal kenn waxatu ko. Maintenant Kéba Seck moo war a dugg si, ma bàyyi la nga dugal ko monsieur. Aïcha waa ki war a dugg si. dafay daal di dal ñu may leen ngeen tàcc bu baax a baax Kéba Seck mu daal di ñëw fay bak. Maria Kéba Seck ay sur scène jaajëf ndeysaan. Cheikh nag Gaston li mu def li mooy colère. Kéba Seck 14 mars 2021. Kéba Seck kooku mooy Thione. 12 mars boy 1955 Thione Seck est né. 14 mars 2022 Thione nous a quittés, mais Thione restera toujours parmi nous. C'est ça. Jërëjëf Papa Thione. Aïcha Kéba bismillah. Salaamaaleykum. ñu leen di siyaar. mais loxo yi s'il vous plaît. Aïcha. Merci beaucoup. jërëjëf. Aïcha DJ. en tout cas DJ. soo paree pare la. yéen a ngi lu bees tàq la. yéen a ngi lu bees tàq la. ñu ngi leen di tey. s'il vous plaît. loxo yi s'il vous plaît.